jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di am kontaan ak mbégte bu baax a baax tey mbokk yi ñoo ngi fii Fadia seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Garga 2 démb defe naa mu doon bëri ki nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Diakhao mu nekk Kalaaf poule A wala poule B. poule B boobu nekk seen première sortie yàlla dogal na mu daan ki nga xamante ne mooy Boy Diakhao am 3 points Boy Diakhao defe naa ne amul benn point wala boog entière amul point de. 0 point marqué benn point beneen kii bi nekkoon ci ki nga xamante ne mooy nu mu tuddati Doudou Sané ak Ndiaga Dollé waaye Ndiaga Dollé dafa blessé ñu ngi koy ñaanal mu tane bu baax a baax laataa loolu rek damay bàyyi ki nga xamante ni mooy Garga 2 mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan wi Garga nuyu naa. waaw maa ngi lay nuyu doomu ndey Ouzin di la nuyu di nuyu waa RTD média bi yëpp. di nuyu président bi muy Kandji production ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan ci site internet bi rek ñu la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. nga jóge ci combat yaag ambulance bu Thiès yàggul dara nga dugg ci kalaaf bi ñu ci bari ne Garga dugg bi mu dugg ci kalaaf bi est-ce que avantage am la wala ñu ci duggandoo est-ce que rawul leen lan moo dugg ci kalaaf bi coow lu bari woon nga dugg ci kalaaf bi parce que ñu ci bari nee nañ am na ñoo xam te dañ ne est-ce que nekkul li muy gëj a bëri wala li muy toog temps bu yàgg bëriwul moo ko duggoo ci kalaaf bi. waaw d'abord xam nga man li may wax rek mooy dafa am bor boo xam ne sama papa Gaston dafa ma ko lebaloon moo tax bi ma makkan woowee kalaaf bi am problème ma ne pourquoi pas ma dugg ci fejee ma fay bor boobu parce que bi may tëgg ñaar kalaaf bi bokkoo ci woon. bokkuma ci woon te bu dul woon loolu avant loolu biñ koy njëkk a taxawal woon nan ma quoi man leen noo baax na quoi maa ngi toog xaar leen waaye ci diggante proposition yi may am bëri nag mun maa jël te man bi may Gaston di dugal ci kalaaf sama papa Gaston di dugal ci kalaaf boobu man amoon jot kii boobu pour mën a dugg ci kalaaf boobu. bokkoon na ci nga xam te ni maanaam xamuñ leen ci làmb wala boog ñi ngi ci bërëndoo ñoo la raw ci làmb. fuuf boobu ñoo ma raw fuuf comme par exemple xam nga ñoom jaxaaw boo jaxaaw yi sax da nga leen di wax nit ñi xam nañ leen. waaye boobu boo waxee Garga 2 am na ñoo xam ne xamuñu leen. boobu parce que 2 combats xam nga 3 combats laa am. bu yàlla dogalee nag ma dugg ci kalaaf bi yàlla defal ma am ci 9 points tey bu ñu ñëwee soxlawaat ma wax dëgg yàlla warul jafe sama côté. comprendre nga looloo tax ma dugg ci ba pare war a compétir quoi parce que tamit li ma toog bëréew ma at yi ci ginnaaw dafa bëri léegi nag année bu ne nga am benn combat toog xam nga tamit amul sens quoi pour man parce que bu fekkee ne làmb mooy sa métier chaque jour da nga cee war a nekk quoi. mais nit ñi dañoo gisoon ne selon ñi nga jotoon bëre ñoo raw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kalaaf bi moo tax ñu ne Garga wóolu woon dugg ci kalaaf bi. waaw xam nga ñoom li ñuy wax rek seen bëgg-bëgg la ñuy wax ak seen xër ak seen yéene. waaye xam nga nit ku nekk ak sa yéene waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam tey jii ku ne tey su ma sañoon tey fi ñoom Modou Lo taxaw fa ngay taxaw kenn ku ne waaye nag loolu suñu borom dogalagu ko boo ko bëggee da ngay sonn xam nga fi nga toll nii fa ngay toll ci bëreel foofu rek nga xool leneen waaw. mais ñu tirage nga am Boy Diakhao kenn ku ne xam ne ni sa combat bu mujj Thiès nga duggoon am fa ndam ñu ci bëri xam nañ ne Boy Diakhao yàkkamti woon na ñu tirage ba mu am Garga 2 mais mu am Garga 2 wàcc combat bi yokk poids bi mais dañuy face-to-face dañuy gis Garga 2 ni mu waxee solo man maay ànd ndam yàlla na yàlla may ndam 3 points yi dama ko andi incha allah. waaw loolu sama gëm-gëm la parce que man gëm naa ne bu dee côté bëre ak côté expérience Boy Diakhao maa ko ëppale te xam naa ne li ma wër ci encadrement. expérience waaw ci la ma jàpp ak encadrement bi ma wër staff bi ma yor moom amul sens boobu te man am naa sens jigéen ku ci mel ne suñu mag Papa Sow. xam nga ku ci mel ni Modou xarañ loo ñu nekk ay ñoo xam ne ay champion lañ ci làmb di nekk ak ñoom tout le temps di waxtaan ak ñoom loolu rek dafa am leneen lu muy def ci mbër rawatina ñi nga xam ne sama nawle mbër yi nga xam ne ñoo nekk ci biir écurie bi Goro Sock Franc xam nga ay aada booy bowal Mbacke Faye fii xam nga maanaam lépp daal mu ngi fa quoi boo bëggee poids lourd mu ngi fa bu nekkee poids léger loo soxla ci làmb ji am naa foofu xam nga différence bi day xaw a du bokk quoi ba pare climat yi bokkul li ma bëgg a wax foofu daal mooy waaw Thiès moom wax dëgg yàlla à part de tey moom dootuma bëreeg ñoom parce que bu dul dara ñoo bokk couleur boo xam ne moom la ñuy défendre ñoom ay kajoor lan man kajoor laa te yàlla dogal na dugg naa fa ñaari yoon xam nga am ci ndam su ma soñoon daal wax dëgg yàlla làmb dootuma booleeg ñoom. Thiès de Modou Anta fa des kon da nga bëgg wax li des sa kër yow dootoo bëreeg waa Thiès doo bëreeg Modou Anta. waaw loolu laa bëgg ci waa Thiès bépp mbër bu dëkk Thiès parce que dama fa am ay mbokk samay bàjjen nekk fa xam nga samay yaay ne fa am na yu bari yoo xam ne daal su ma soñoon wax dëgg yàlla dootuma ci duggaat daal naan li nekk sama yoon daal mu nekk ci.
kon fi mu doon nii yow waa Thiès da ngaa bëgg mu yem fi. mu yem fi parce que tamit Thiès bëreetul ay mbër te man ni waa Thiès yi di ñëwee di supporter day Boy Jaxaaw ak ay ambulance bu Thiès noonu lañu war a ñëwee di ma supporter parce que man kajoor laa comme ñoom comprendre nga loolu la quoi. message da ngeen koy lancer. non wax naa leen ko léegi nag ci ñoom lay des xëy na moom mën nañoo bëgg mën nañoo bañ a bëgg. suñu bëggul. waaw ñoo xam ne nag ñun def nañ leen waroon def rek waaw. mais démb da nga ñëw arbitre bi sifflé nga jël sa temps liwaatoo bi yàgg na def naa liwaatoo ngeen dox nga ci kawam sax malgré mais liwaatoo bi dafa yàgg cokkaasu leen xeexu leen ngeen dem ba saako arbitre attan leen ñaanoon ba mujj leen jox avertissement xaar bu yàgg bi. waaw d'abord man dama yaakaar ne bu fekkente ni mbër yaa ngi dox ci kawam yow nanguwul taxaw yow mi dox ci kawam kenn waru la avertir parce que bu fekkente ni waa yaa ngi taxaw man bi ma dalee bëre ba léegi maa ngi soog a am avertissement ci sama làmb ba léegi maa ngi soog a am avertissement sama làmb bu fekkente ni mbër bi yaa ngi dox di dem ci kaw moom mu ngi arrière rek ça veut dire que yow bëgg nga bëre waaye moom moo nangu ta bëre comprendre nga xëy na arbitre bi peut-être sama xalaat laay wax quoi bu doon arbitre yeneen arbitre yu mag yi fa nekk peut-être duñ ma jox avertissement man bokk sama xalaat. mais da nga dox ci kaw mais dóorloo jàppaloo sëqataloo ko defuloo dara da ngeen di dox di dem rek. non su ma doxee ci kaw mu arrière kay du ma ko sëqatal waaye bi ma ko bëggee jàpp naa ko. mais dañoo gis leneen loo xamante ni xamuñu ko woon ci yow Garga 2 arbitre sifflé mu jàpp commencé xeex te ñu ci bay dañ noonu bu jàppee mu jeex wala bu jàppee day bëri lan moo tax démb nga imposer xeex. non man tëlewu ma xeex parfois comme li ma la rek damay gis ni bëre bi moo gën a yomb mu bëre dem sama yoon waaye ñi ma xam dëgg xam nañ ni Garga ku mën a xeex la ci làmb peut-être nag parce que boo xoolee xeexkat yi moom sa bëreel yëpp man maa leen di duma comprendre nga làmb nag faaw parfois ngeen ñamante xam nga pour làmb ji mën a yomb parce que Boy Jaxaaw su ma ñëwoon jàpp ko rek di bëre peut-être mën na maa doo ku bu yàq sama làmb moo tax ma njëkk ko ci dóor bi ba xel mi jógee fa mosoo ko dem ci bëre bi. kon li ñu wax na Boy Jaxaaw avantage am xeex la moo tax nga ne xaaral ma jiitu ko ci xeex. non si parce que xam nga nit ki li mu mënee bu ko xeebal waaye yow li nga xam ne mooy sa fort da nga koy exploiter mooy mën ngaa xeex mën ngaa bëre su laajee xeex nga xeex bu laajee bëre nga bëre parce que ci écurie nga nekk di préparer. loolu nga waajoon démb ñëw xeex bëre. waaw man Boy Jaxaaw man leer na ma ne bu suñu yaram yi laalante ma daan ko man loolu leer na ma malgré préparation bu difficile la parce que ji demee semaine bi dama xawoon am ay tuuti ay fatiguement xam nga xawoon grippe yooyu ba ñu bëri yaakaaroon ne sax damay annuler làmb ji waaye man li ma gëm mooy sama moromu nawle wala sama moromu promoteur du financé ci man yenn xaalis yi sama coobare bopp moo ciy yàq làmb malgré feebar na waaye dama ne naa dem ñu xool yaram mi ñu def ma ay prévision ma ñëwaat nekkaat ci. nga bëgg ak moom 2 jours laa ji entraîné. semaine bu mujj bi. bii 2 jours kese laa ji dem entraînement. pratiquement la woon wala dañ la yekk woon ci mystique wala. kay jeex na ay mystique non non man moom wax dëgg yàlla yooyu dama ko sóoraale. parce que ñun ay suñu borom nag lu mu dogal dañ koy nangu waaye dama ne. am nañ ay mbokk am nañ ay jàppale yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ñu taxawu ci côté boobu bu baax a baax. démb nga bëre daan am 3 points mais ñu ci bëri ne Garga 2 ni mu bëree démb su ko bëree yéen adversaire yi est-ce que dina yomb ci moom parce que jàppante bi xeex bi demewul noonu bi mu jàppee la doog ko est-ce que su ko bëree ki yéen adversaire yi ba ci beneen poule bi nga xamante ni sax ñu ci bëri ne nañ xeexkat yi foofu la nekk est-ce que bu génnee première est-ce que du am problème parce que liwaatoo bi dafa yéex maanaam dafa kii daal. en tout cas li ma bëgg a wax mooy. classe bi ci suñu kanam la nekk nekkul suñu ginnaaw. dañ toog nañ seetaan. incha allahu rabbi. nañ toog foofu nga ko yëg. déedéet wax ji jarul muy bëri xam nga bëree goog nit ñu ne ndax est-ce que buñ bëree ak diw man ñooñu su ma amee leen lu may xalaat ci ñoom war naa mën a teg sama ngeem parce que man sama objectif du foofu ñëpp nee nañ la ñooñu yaa leen raw waroo ci woon dugg nga wëlbati ko dugg ci ba pare di am looy sóoraale ci ñoom loolu xel xalaatu ko. léegi kon gannaaw nee na woon yaay favori te yaa njëkk a génnee 3 points yi da ngay xaar ñee pare ku ci daan. da ngay confirmer favori bi. bon man li may wax rek xam nga favori moom. teewul ñu ne taxul ñu ne yow yaay daan ñëpp li ñu wax daal mooy yàlla bi nga xam ne moo ren ndam te moom ko ñu ko koy ñaan mu jox ñu 9 points incha allah loolu la ñuy ñaan. lan ngay wax yéen adversaire yi ak lan ngay wax Boy Jaxaaw. waaw Boy Jaxaaw nag li ñuy def mooy dama koy encourager moom nit ku am jom la nit ku yaru la ba pare am na respect ci doomu aadama wax dëgg yàlla. man boog ñaari mbër yi ma bëreel yëpp Thiès
macha allah seen personnalité daal nangu naa ko li may wax rek combat yi nekk si kanamam yàlla na ko suñu borom defal ndam bu dul waa Parcelles. yeneen adversaire loolu. non waaj rek parce que xamaguma kan laa ciy dajal man maa ngi ci sama ruq di préparer incha allah bu subaa ñu nekkaa suñu entraînement. suba ngay tàmbali. tey jii kay sax dina entraîner bala maa tëdd incha allah. lan ngay wax ñi lay jàppal ak ñi lay seetaan. waaw d'abord di sant waa Ndande Fall gi nga xam ne fa laa dëkk du nuyu village yi wër Ndande yëpp waa Njaxeer waa Adulaay Serif Ka Palmeew village yi ko wër yëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax di dem ba Kër Daawee sama dëkku maam waa Kel waa Thiar Culóor yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant tamit waa Casamance waa Goudomp sama mag Modou xam nga sama mag Maam Samba maa ngi leen di sant bu baax. sama grand Aline Mbeng garage Kolando yi tamit kaas ba sant naa ñëpp gis naa seen taxawaay xam nga di sant sama staff ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci cumbukaay bi ñoom Ibou Ndoye ñoom Youssou Mbaye xam nga ñoom Soyebu Sidi Intesis gars yëpp boo yëpp mu ngi ci woon daal di sonn di nuyu sama benn xarit boo xam te ne moom dañoo yàgg Galaye Ndour maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Thiam vieux depuis Cap Vert vieux Lawbe maa ngi lay nuyu bu baax gis naa taxawaay gis nañ jàppale bi xam nga Abdou Aziz depuis France maa ngi koy nuyu xam nga di wax ni gis naa taxawaayam gis naa jàppale bi di nuyu sama frères yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi ak fépp fu sama supporter na rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant maam père ba bu baax a baax parce que gis naa jàppale bi quoi wax dëgg yàlla yëkkati na xaalis bu bari def ko ci làmb ji xam nga ak doomam Mansour Ba ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant Modou xarañ loo di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm xam nga roi des arènes bi yàgg ci moom nekk njiglaayam di sant soxnaam yëpp nag di sant waa Lagros yëpp madame Lo maa ngi leen di sant yéen ñëpp gis naa seen taxawaay waa hôtel See Salim maa ngi leen di sant bu baax Thierno Bokum maa ngi koy sant di sant tamit course Pape Diop parce que dafa bàyyi woon yitteem yëpp ñu jógee fii ma jëlee ko fii ñu nekk Lagros maa ngi moom pendant ay jours maa ngi koy sant bu baax di sant soxnaam di sant course Suka course Lato bàyyuma kenn daal képp koo xam te ne yaa ngi may jàppale rek maa ngi lay sant bu baax di sant Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse parce que tamit moom wax dëgg yàlla jëndal na ma ay blog billet xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di sant Ami Collé gis naa tamit jàppale bi xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax képp koo xam te ne daal jàppale nga ma ci wàllu ñaan ak ci lu ma yëg ak lu ma yëgul maa ngi lay sant bu baax di nuyu góor gi Senghor borom Joal waa kër Omar yëpp maa ngi leen di nuyu Passy Sokone xam nga gis naa jàppale bi gis naa taxawaay bi di nuyu waa Cité Fadia yi nga xam ne fa laa dëkk Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyi ma kenn unité 1 unité 3 unité 4 unité 5 unité 6 unité 7 parcelle gépp daal maa ngi leen di nuyu waa Golf Sud Laas maa ngi sant ñëpp gis naa taxawaay bu baax a baax nañu wax ne gën a jàpp rek kalaaf la nañ soog a commencé na ci ñëpp dugal seen loxo bu baax a baax. dama dégg sànq nga ne yàlla na ko bi yàgg ci loxoom da nga bokk ci ne Modou na bàyyeeg moom wala nga dellusiwaat ba gannaaw yéenay bokkandoo di entraîner. non Modou sportif la tey bu bëggee bàyyi du ñun ñoo koy wax ni ko na bàyyi moom xam na moom lan lay yëg comprendre nga ak fan la tolluwaayam nekk moom bu ko leeree ni mën na continuer day continuer man xam naa loolu ci moom bu ko leeree ni nag dafa doyal bëggatul bëre su bàyyee tamit wax dëgg yàlla li mu waroon def na ko. selon yow sa gis-gis. non moom sportif la man gëmaguma ni mu day bàyyi làmb gëmaguma ko man. xam nga di nuyu sama mag Papa Sow bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm di nuyu sama goro yi nag gis naa tamit seen taxawaay ci man xam nga gis nañ taxawaay bi ñoom Armand Ndiaye Lamine Naar Gawlo xam nga Boudio Baye Ndiaye gis naa ñaan yi xam nga Ami Collé maa ngi koy nuyu bu baax sama goro la wax dëgg yàlla ñoom Tamsir di nuyu tamit borom école la sagesse maanaam Gomis gis naa jàppale bi gis naa taxawaay bi. di nuyu sama douanier bi nag Calédor gis naa jàppale bi xam nga gisante wun waaye sa loxo ñëw na wax dëgg yàlla maa ngi lay sant bu baax a baax di nuyu tamit sama njaago bi Ferdinand gis naa sa taxawaay gis naa jàppale bu baax a baax sant naa ñëpp daal su ma limee damay jum képp koo xam ne daal yaa ngi may jàppale maa ngi lay sant di la gërëm di nuyu sama yaay yi ñoom ci mbaan ñeng ñoom taan awa ñeng taan caama maa ngi sant ñëpp ci mukaay bi bàyyiwuma kenn xam nga di nuyu sama frère yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi Canada France ñoom Ousseynou Seck Khadim Seck Khadim Diop Sidi Maxa ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax daal gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax Mbaye Fadia tamit maa ngi koy nuyu bu baax sama waa ji di nuyu ñoom Cartouche
parce que ñoom wax dëgg yàlla dañ ciy jàpp quoi maanaam duñ bàyyi ba nga am làmb sax ñu yëkkati seen xaalis ko ci def maa ngi sant ñëpp di la nuyu bu baax a baax di nuyu sa cameraman Thier maa ngi moom yàgg nañ déggante xëy na nag émission yi bëriwul waaye moom sama waay la depuis ca rajo ba léegi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawfeex jërëjëf merci beaucoup. gis ngeen mbokk yi nii lay demee ci ETD Média di leen jox dig daje beneen yoon jaa ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi